ay fankat la ñoom ñep te ñoom ñep la xam ñoom ñep ko nek tag na ak ñu ak yow ñoom ñep la xam et non pas entrer ma wax lool mom xam na xam na ko et non pas entrer ñoom ñep tay mu xol attend dina photo ben ben liste ci li nga xamantene jot na leen gis suma la ko waxe sa je vois pas mon croire l'idée d'ay domara motax ils n'ont pas entré parce que dañu fogné ben une petite gamine lañ nekkal bo xamantene xamul dara dof la et tout ça té xamul ni lepp luñuy def xam nako dama len baye ci bi rek mu ngi nonu nak légui nak baye ci bir bobu nak tan xamné ñom ay fan la légui nak par force nak mu neex mu nakaré dafa jot ci table ngana len jang may dék attends moi c'est ces gens là ay nitu lan lañ Ya, il y a je sais non non le ministre de la finance c'est pas monsieur Diouf je sais pas il y a Pape Samba Diouf Peter Ladjouf commandant Bribofay il y a Bougangé Tani il y a maître Abdou Kadi il y a maître Abdou Djeylani Kan il y a Mamour Diallo il y a Krikou Abdoumbo il y a Ali Gouyaï parce que sa papa xamul aduna bi amul doole xamul aduna bi lumuy rir lumuy doxé sa yaay genn na aduna sa frère ci man la nek ndax man la yaakar aduna ak allah sir da xamul aduna numuy doxé kon fenn nga am ku jambarte ko xamni mun na la garder mun na la jassale moy man dafa am ñuy ñew ma bayila kon après ñu o tonto gis nga bugaan mu ngi liggéey ak ñom ci souf gis nga lool ba pare melni kuy contour pouvoir fek ni ngi gën ci ñom ci souf contour ko le mec sa yé demé après yu moy amit dogal sorti wat waaw ay on est dans une raison pour que mo ligué day ligué day def ligué ñom waré ñom ñoko ay contribution lobby la ci bir lobby ñu ngi nonu ñin ñu ay doomu xaram motax mu né xaf na lu bari da dem des fois dama len koy wax ñoom ñep la xam et non pas entrer ma wax lool mom xamna ko et non pas entrer ñoom ñep tay mu xol attend dina photo ben liste ci li nga xamantene jot na leen gis suma la ko waxe sa je vois pas mon croire l'idée d'ay domara motax ils n'ont pas entré parce que dañu fogné ben une petite gamine lañ nekkal bo xamantene xamul dara dof la et tout ça té xamul ni lepp luñuy def xam na ko dama len baye ci bi rek mu ngi nonu nak legui nak baye ci bir bobu nak tan xamne ñom ay fan la legui nak par force nak mu neex mu nakaré dafa jot ci table ngana len jang may dekk
Attends, moi, ces gens-là, il y a Mambo Diao 2, il y a Mambo Diao 1, c'est deux numéros, il y a Antoine Diop, il y a ministre des Finances ADD, et il y a, je sais non, non, ministre de la Finance, je ne sais pas, M. Diop, je ne sais pas, il y a Pape Samba Diop, Peter Ladjouf, commandant Bribofan, il y a Bougan Gaitani, il y a Maître Abdou Kadi, il y a Maître Abdou Djeylanikan, il y a Mambo Diallo, il y a Krikou Abdoumbo, il y a Ali Gouyaï. Parce que sa papa, xamul aduna bi amul doole, xamul aduna bi lumuy rir. Lumuy doxé. Sa yaay genn na aduna. Sa frère ci man la nek, ndax man la yaakar aduna ak alakhira. Te xamul aduna lumuy doxé. Kon kenn nga am ku jambarte, ko xamni mun na la garder, mun na la jappale moy man. Dafa am ñuy ñew, ma bayila kon après, ñu awa tonto. Gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf. Gis nga lool. Ba pare melni kuy contre au pouvoir fek ni ngi gëj ñoom ci suuf contre ko le mec sa yu demé point yu muy amit double sorti wat waaw xari on est une dernière raison pour que mu ligué day ligué day def ligué ñu waré ñoom ñoko ay contre lobby la ci bir lobby ñu ngi nonu ñin ñuy ay doomu xaram motax mu né xafna lu bari da dem des fois dama leen koy wax Parce que ñoom ñep li ñep ay affaire yu yaru fi nek nak melnu ko xamul dara alors que dem na ba dëkk yoy la loolu yoy lay baye dootuma ko defati dootuma ko defalati kenn.